summa lamma saadaqahu topp ba nga xamee ne dëggalante naa ak moom al asxaabu àndandoo ya ala muwaafaqatihi ci dëppoonteeg moom ala muraadihi ci nammeelam taraqaa yéeg na bihim ak ñoom an xaalit tadrisi bàyyi ko ci mbirum njàngum kese ila xaalit tarbiyati jëme leen ci mbirum tarbiya wa tarqiyati ak tarqiya nee na bi sëriñ bi wooteem boobu ba donga yi daje mu wax ak ñoom kàddu yooyu mu wax ak ñoom ñay dem ña fa des fa bi ko ñooñu dëggalalee seenu dëppoo ak moom ci li mu nam nee na sëriñ bi nag daa daldi dox ak ñoom ci mbirum tarbiya ak tarxiya jële leen nag ci mbirum jàng kese xultu wax naa man sëñ Mouhamadou Lamine Diop ne wala yabuudu du sori an yakuna mu nekk haada lii bi isnin ci ndigal min rasulillahi lu bàyyikoo ci yonente bi yàlla bi saahibil xadrati kay borom péey ba sallallahu alayhi wa sallam foofu nag sëñ Mouhamadou Lamine daa wax ne mën naa am loolu doon ndigal loo xam ne mi ngi ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam doguwu ci waaye daa wax ne mën naa am rek loolu doon ndigal lu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bal ahakay axbarani xibaar na ma baadu ashyaaxina lenn ci sunuy sëriñ wa huwa te moom sabtun aji dëgër la siqatun te ndër laay la anna cheikha naka sëriñ ba qaala wax na lahoo ñeel ko inna nabiya naka yonente ba sallallahu alayhi wa sallam shaafahahu waxante naag moom bi xawlihi ca waxam ja rabbi yaral asxaabaka say àndandoo bil himmati ci yitte wala turabbihim te bu leen yar bi dars ci njàngum kese sëñ Mouhamadou Lamine ginnaaw bi mu ne loolu day mën naa am du sori mën naa am mu doon digal lu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxaat ne loolu sax amul sikki sàkk ndax am na ci lenn ci sunu sëriñ yi koo xam ne ku dëgër la ku ñuy sukkandiku ci moom la wax na ma ne sëriñ bi ci boppam moo ko nettali ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaamu moo waxanteeg moom ne ko yaral sa njaboot gii kët ci himma waaye bu leen yar ci njàngum kese boo demee nag ci almajmuatu sugra am na ab nas bu fa ñëw boo xam ne dafay gën a dëgëral wax jooju nas ba ma nga tàmbalee ci audu billahi min alsheytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim allahumma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi kama awsaani ni ki mu ma dénke nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam lay wax wa qaala lii mu wax ma maa loo xam ne maanaama daal mooy yaa ahmadu usiika bi mutaalaati alkutubi allati qaadaha allahu taala ilayka yow ahmad maa ngi lay dénk ngay yër téere yi nga xam ne sunu boroom wamman na ko indi ko ci yow li allaa yadia al ilmu alladi xaruba inxiraadu ahlihi ngir xam-xam bañ a sànk ndax kat ñooñ xam-xam daanaka xaw nañoo fër mooy xaw nañoo dee ba jeex wajal ma katabtahu fi rabbika wa fiya shawahida bi annaka abduhu wa xaliluhu wa habibuhu taala na nga def li nga xam ne bind nga ko ci man li nga xam ne bind nga ko ci sa borom ak li nga xam ne bind nga ko ci man na nga ko def mu nekk seere ci ne yow kat jaamub yàlla nga xaritub yàlla nga soppeb yàlla nga wa bi annaka xadimi wa xalili wa habibi kon li nga bind ci yàlla seere lay doon suy wane ni ab jaamam nga ab soppeem nga ab xaritam nga waaye li nga bind ci man nag
seere la suy wane ni yow kat sama liggéeykat nga maanaam sama liggéey yaakoon nga sama xarit nga sama soppe nga wala taktub shay'an ba'dahu te bul bindaat dara ci ginnaaw fa innahu ahabu ila allahi taala wa ilayya min gayri alqurani walhadis yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko li nga bind ci man bind ko ci yàlla wala nga jiital boog li nga bind ci yàlla bind ko ci man buñ demee fa yàlla day lu dul alquran ak hadis moom la yàlla gën a sopp ci moom ne ko nag washgal bi tarbiyati almuridina na nga yittewoo yar murid yi alladina aasartahum ñi nga xam ne jamonoonte nga ak ñoom bi tadrisi ci jàng wal iqraa ak jàngale wa rabbihim te nga yar leen nag bil himmati ci himma wa rabbi kulla wahidin minhum te nga yar kenn ku nekk ci ñoom bima yaliqu bihi ca la nga xam ne yell na ca moom kenn ku nekk na nga ko yar ca la yell ca moom wa rabbi kulla wahidin bima yaliqu bihi wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi wa qad allamaka allahu yàlla xamal na la bii ci sama barke bi maa fi xulubil aalamiina ci li nekk ci xoli mbindeef yi fa aamilhum bi qadri uqulihim na nga jëflante ak ñoom kem seeni xel wa anzil kulla waahidin minhum manzilatahu te kenn ku nekk ci ñoom it na nga ko wàcce wàccuwaayam fa haadihi nag wasiyatun minni ilayka wassalaam ne ko lii ndénkaan na lu bàyyi ko ci man jëm si ci yow loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxanteeg moom kon loolu dafay gën a wane lii sëñ Mad Lamin wax ne am na ku ko nettali ne ko sëñ bee ko wax teewul nag gis nañ fu ko sëñ bi bind wala fu sëñ bi bind lu méngoog loolu ma ama ànd ak la nga xam ne in damma tàpp na ila dalika jëm ci loolu mimma ca la nga xam ne yusarrihu dana béral bihi ci moom fil xasaidi ci xasida yi misla xawlihi kem waxam ja nee na ànd ak lu lépp nag ñu boole ci li nga xam ne gis nañ sëriñ bi di ko leeral ci ay xasidaam lu mel ne fi mu waxee ni wa min ajaibi buni abdillahi bokk na ci kiimaani doomi abdillahi ji salla yàlla doolu tedd nga alayhi ci moom bi salaamillaahi ànd ak jàmmi yàlla baaqin yàlla mi nga xam ne mooy aji des adaa leeral na ardaho suufam sa bil awliyaa ci wali yi ilal xiyaamat ba bis pénc wa kullunte képp ci ñoom wali yi méng na sunnataho sunnaam wasaanaha te mu ñoŋal ko an bidaain walis bida nee na bokk na ci kiimaani abdullahi daal dina yàlla na ko yàlla dolli salaatu ak salaam yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si rek muy lëndëm ci kéefal ak mooy waaye day sàkk ay wàlli yoo xam ne ñooy leeral suuf si di fi jële kéefal di fi jële mooy ba bis penc te wàlli yooyu kenn ku nekk day topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñoŋal ci bidaa bokk na ci kiimaani abdullahi moom yi nag doomi abdullahi jooji nag tabshiruhu ak bégalam xadimahu aji liggéeyalam bi fasdaa ci fasda xaral bi ma tu'maru fasda bi ma tu'maru amarahu digal na ko salla yàlla doolu tedd nga alayhi ci moom allahu yàlla fil aali ak i ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom bi an yuallima ci mu jàngal almuridina taalibe yi wa man ak képp koo xam ne yaqbalu dana nangu minhu ci moom an nusxa laa biire ga min ahli zamani ci ñoon jamono wa annahu te naka moom aw salahu àggale na ko an taxliya ginnaaw ak rékki ci lépp luy ab safaan li rabbihi jëmi ko ci boroomam mubashiran mbir mu muy aji bégal bi taxliya ci taxliya te mooy takkaayal ko lépp luy ngëneel nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ay kiimaanam bégal gi mu bégal ki koy liggéeyal te moom sëriñ bi mooy ki koy liggéeyal ne ko fas daa bi ma tu'maru daf koo digal mu jàngal murid yi ak képp ku nangu ak laay biireem njëkk mu koy digal loolu it daf koo defal taxliya te mooy dafa dox digganteem ak lépp lu suufe wala jépp jikko joo xam ne jikko ju ñu gërëmul la defal ko taxliya te mooy di ko ba fees dell ak leer ak jikko yu rafet yi
jox ko ndigal nag ci mu jàngale. xawluhu fasda nag xawluhu bi fasda'i wax ji mu wax ne tafsiruhu xadimahu bi fasda'i nee na yaani daa jublu fasda bi ma tu'maru wa a'rid anil mushrikina. sunu borom moo waxoon yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko xaral liñ la digal te nga dëddu mushrikuna yi. xam nga yonente bi alayhi salaatu salaam ca bu njëkk bu daan woote day nëbbatu moog ñi mu àndal ndax booba lislaam amagul doole te yéefar yi ñu ngi ci seen kàttan. yonente bi alayhi salaatu salaam nekk ci noonu nag suy woote di nëbbatu ba xëy bis rek sunu borom ne ko fasda bi ma tuumaru li ñu la digal mën nga koo xar mën nga koo béral mu ne fàng. loolee nag yonente bi alayhi salaatu salaam daf ko war a fàttale sëriñ bi moom it dafa wax sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ne ko fasda bi ma tuumar na nga def li ñu la digal. moom la naan amara digal na allahu yàlla nabiyahu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam bil ijhaari ca biral ga bi daawatihi ca wooteem ba baada an kaana ci ginnaaw ba mu nekkee yadu di woo annaasa nit ñi sirran ci ak yàlla. wa maanaahu maanaa ma nag fi xaqihi ci àqam annahu naka moom sëriñ bi lamma kamulat ba mu matee la ñeel ko wirasatuhu ak doonnam sallallahu alayhi wa sallam bi ikmaalillahi taala ci matalug yàlla wa zaadahu te mu dolli ko bastatan kàttan fil ulumi ci xam-xam ya wal xikami ak xikam ya wal anwaari ak leer ya wal asraari ak secret ya wa qawwaahu te mu dëgëral ko it ala xamli abaa'il wilaayati al kubra ci yanu diis yi wilaaya gu mage ga amarahu digal na ko bis sad'i ci mu xar wa daawatil xalqi ak woo mbindeef yi ilal liyaasi jëmi leen ci ak wéeru bihi ci moom wala axsi akuk jàpp anhu walif ko wala wuquufi akuk taxaw inda amrihi fi ndigalam wa nahyi ak tereem. nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf daan woo nit ñi ci ak yàlla sunu borom jox ko ndigal ci mu béral ab wooteem. naka noonu it ci àqi sëriñ bi mu demee ba nga xam ne donn gi mu donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat na sëkk donn ko ci zaahir donn ko ci baatin loola di jëfi sunu borom dolli ko kàttan ci xeeti xam-xam yi ak xikam yi ak i leer ak i secret dëgëral ko nag ci mu mën a yenu diisu al wilaayatul kubra te mooy ndomb ak tànk gu mag googu. yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko rafaatale la ko sunu borom waxoon te mooy ne ko na nga xar sa woote bi na nga ko béral te it na nga woo mbindeef yi ñu wéeru ci yow na nga woo mbindeef yi ñu jàpp ci yow na nga woo mbindeef yi ñu taxaw ci say ndigal tey wattandiku say tere. fa xaala mu daal di wax moom sëriñ bi ne nazaa nocc na man ka nga xam ne yafaalu dana def maa yashaau la ko soob al uluma xeeti xam-xam ya wa yumnaha ak seeni barke liya jëme ko ci man bi kawnihi ci ak nekkam al alim di aji xam yàlla mi nga xam ne defaa ko ne lu ko soob la yafaalu maa yasha nee na moo nocc mboolem xeeti xam-xam ya ak barkeb xam-xam ya nee na jox ma ko man Cheikhul Xadim. xafistu wattu naa nag maa la nga xam ne siina ñoŋalees na ko anit dafaatiri walis ay téere falaa takun bul nekk bi faatirin di aji dog an xidmati walis sama liggéey. nee na sunu boroom xamal na ma loo xam ne nekkul ci téere yi la nga xam xeeti xam-xam ya nga xam ne dañ koo denc fu bokkut ak li nga xam ci téere yi nee na loolee sunu boroom man xamal na ma ko wattu naa loolee. ataaniya jox na ma al mu'ti yàlla mi aji joxe bi jaahil Mustafa ci darajee ka ñu tànn salla yàlla dooli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli góolu istafa yàlla mi nga xam ne tànn na ko. jox na ma barakat alquraani barkeb alquraan wala ulumi ak barkeb xam-xam yi. waxaadata wommat na yumnaha seen barke ila taalimi jëmi ko ci sama njàngale. nee na sunu borom daf maa jox alquraan ak barkeem jox ma xeeti xam-xam yi ak seen barke sama njàngale it mu wommat barke yooyu jëme ko ci ba sama njàngale barkeel. yaqulu dana wommat allahu yàlla ila tawaalifi jëme ci samay taalif
asraara laa ilaha illa allahu secret laa ilaha illa allahu nee na sunu boroom moo wommat secret laa ilaha illa allahu dugal ko ci sama biiri tali samay mbind nasaa nocc na lii jëme ci man waaye walay sa yan saxu du nocc min yi jële ci man wa inna nii naka man nag ximan kaaraange laa wa mafsaxun te ab làqukaay laa it bii ci barkeel moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafay jël di ma jox waaye du nangoo ci man di yóbbu feneen dalika loolu nag fadlullahi ngëneelul yàlla la loo xam ne yutihi da koy jox alladi ka nga xam ne yashauhu dana ko soob waxaalate wax ne lii ñeel ma xul waxal ne lu di wéerul bii ci man loolu nag lim ci jublu nee na ay li ma namm mooy amala ni rabbi sama borom moo ma digal bi an usarriha ci ma leeral bi ànd nii ci naka man malaasun ab wéeruwaay la wa himanta kaaraange la wa mafsaun te ab làqatukaay la fa man araadal xayra ku namm aw yiw fii kilta yit daare ni ci ñaari kër yi fii kilta yit daare ni ci ku mu ci ñaari kër yi ci képp ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira fal yalus na wéeru bii ci man nee na sama boroom moo ma digal ne ma na nga leeral nit ñi ne yow kat ab wéeruwaay nga ab làqatukaay nga te képp koo xam ne bëgg na yiwu àdduna bëgg na yiwu àllaaxira na wéeru ci yow kon boo xoolee diggante bi da nga gis ne ñaari mbir xew na fi benn bi diggam ak yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam benn bi digganteem ak boroomam la digganteem ak yonente bi mooy la sun boroom waxoon yonente bi alayhi salatu wasalaam ca ba muy woote ne ko fasda bi ma tu'maru loolee bi sëriñ bi demee ba wiraasaam ci digganteem ak yonente bi alayhi salatu wasalaam mat sëkk ci matal sunu boroom yonente bi daal dina koy rafaatale loolee ko yàlla waxoon ne ko fasda bi ma tu'maru kon léegi woote bi fésal ko béral ko waaye boroomam it subhaanahu wa taala daal dina koy leeral ci ne ko wool nit ñi te xamal leen ni yaay wéeruwaay bi yaay làqatukaay bi képp ku bëgg yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira na wéeru si ci yow muy ñaar yoo xam ne kon benn bi diggam ak yonente bi la benn bi digganteem ak boroomam teewul it jeneen wax ji mooy wax ji ko jiitu te suñu mën laamin junjoon ko te majmuwa bi indi ci ab nas mooy yonente bi alayhi salaatu salaam moo ne ko na nga def sa yitte mu doon yar donga yi li la yàlla xamal nga xamal leen ko ñi nga xam ne jamononte nga ak ñoom na nga leen yar ci jàngal leen na nga leen yar ci tàggat seen yitte mu kawe jëm ci yàlla kenn ku nekk nag nga seet la nga xam ne moo yell ci moom nga yar ko ca te sunu boroom it xamal na la li nekk ci xoli nit ñi xoli mbindeef yi kenn ku nekk na nga jëflanteeg moom ci kem am xelam kenn ku nekk it na nga ko wàcce wàccuwaayu bopp